ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. bisimilah barke borom Tuubaa bisimilah rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. asalaamaaleykum mbokk yi teewlu fii ci DK TV mbokkum taalibe Abdoulaye Sy dong nga xasida yi moo leen di nuyu leen siyaara fas yéene dikk yéen ci li nga xam mooy naafile bi si mel ni tey ci guddi fukkeel ga ak ñeent mbokk yi ku ci julli juróom ñett rakka bu ci ne mu jàng ci Faatihatu kitaab benn yoon suuratu Nasr juróom-ñaari yoon ne ko def loolu mel na ne ko saraxe junniy diinaar goreel junniy jaam leel junni ñu xiif te dees na nangu ak julleem ak kooram te dees na ko musal ci ayu adduna ak alaxira yépp te bu bis pénc ba dana bokk ci ñi nga xam ne du ñu jàq nu ñu tiit te dees na ko ramuloo ci ñi waroon a dem sawara lu ko soob mu yóbbu leen àjjana te deesu leen xisaab. waaw loolu mooy li nga xam ne mooy naafila bis bi kon mbokk yi ñoo ngi tuub bu baax a baax ndax demee ne maa ngi seetlu vidéo yi tey jii waaye gis naa ne am na vidéo yoo xam ne dama ci am ay njuumte yu mag a mag sax lu mel ne vidéo jëm bi naafila bis booba war a nekk guddi fukkeel ga ak ñett naafila gi ma ci indi yaa naa guddi fukkeel ga ak juróom-ñett la loolu lépp ay njuumte la nag maa ngi koy doog a seetlu waaye ñu ngi koy jéglu bu baax xam naa sax dañuy retiré vidéo yooyu incha allah taala waaw incha allah taala ñu ngi koy tuub bu wér rek waaw képp koo xam ne déglu woon nga vidéo booba daal na nga yëg ne njuumte lu mag a mag moo ci xew rek te ñu ngi koy tuub bu baax a baax. allahumma salli ala sayyidina muhammadi wa ala alihi wa sahbihi salatan ahli samawati wal aradina alayhi wa ajri ya mawlana lutfakal xafiya fi amri wa arini sirra jamidi sunhika fi ma amaluhu minka ya rabbal alamin. mu ne kooku julli ku ko wax junni yoon ngir xaajo jumu doon yàlla dana ko faj. ku ñu tàggatoo yéen foofu beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان.